asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni yaa ngi may bàyyi xel ci Ken Bougoul TV foo mën a nekk ci kaw suuf fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm dal leen ak jàmm ci at mu bees mi di 2021 tey di samedi di ñaareelu bés bi ci weer wu njëkk wi yàlla nañu yàlla may jàmm ju ñu dul tayelloo waaye rek faw nga sax dàkk di ànd ak bàkk bi nga xam ni Ken Bougoul moom lay bàkk ci émission bi te moo di sabablu leen. Ken Bougoul mi nga xam ni entreprise yi wala ministère yi di amee budget annuel noonee la ko wutale boppam ngir dimbali askan wi xool leen budget 2020 bi Ken Bougoul mi ngi ci 269 millions ci li nu mën a wàññi. lii dund la ko def lii ay ordonnance la lii mu def ko ci mbënn mu ren mi lii mu jagleel ko jigéen ñi ak yenn ci ay commerçant ngir ñu mën koo suqalikoo ndimbal loo xam ni laaju ci benn intérêt faf sax fayeeku wu ko guléet xool leen Ken Bougoul emploi bi mu créé juróom-ñett fukki ndaw ak ñett maanaam 83 ci ay góor ak jigéen la Ken Bougoul ameel salaire weer wu ne ku ci nekk ci ñoom fi mu nekk nii ñeewoo sa benn moroom am na ñu ko tuddee man ci tawat yi man ci poche yi ñii ni ko doom yi borom bàmmeel bi waaye ren jii nag faw mu dégg l'homme de l'année 2020 ndax kat mérito na ko. ki nga xam ni soxlawul dërëmu état soxlawul ku ko sponsorisé soxlawul itam benn partenaire bu koy jox ngir mu mën a dimbali askan wi xanaa kay lu mu def rek ñaqu boppam la xool leen oto yi gaare ci buntu këram benn bu ci nekk million yu bare bare la jar macha allah noonee la kër yi bare te lépp rek daf ko def ngir sagu kilifaam ak itam sagu njabootam. jërëjëf kon nag mbokk yi ndoorteel émission bi ci 2021 bi dañu bëgg rek tàmbalee ci biir kër yi ci jafe-jafe yi Ken Bougoul dina ci ñëw ci anam bu yaatoo yaatu bu soobee yàlla waaye laata ñu ci xuus sëriñ bi dama lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal àjjuma ak jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm sëriñ bi balaa may xuus sax dama lay jégalu ndax gis nañu ay interview yu baree bari ci ginnaaw. askan wi di la delloo njukkal ak di la ñaanal donte ni gënalu la moo tax dama la ciy jégalu bu baax a baax waaye rek jamono moo ko laaj kon nag bëgg naa nga ñëwal ma ci xew-xew yooyu dégg nga nit ñi li ñu wax bi nga gisee mbooloo mi bariwaay bi ak ku ci nekk la nga wax jëme ko ci yow lan nga doon sentir ci jamono boobu. waaw xam nga damay sant yàlla bu baax. ndax yàlla suñu boroom bala mu laa may li ñépp bëgg faw mu am lum la xañ waaye bala mu laa jox li ñépp bëgg tamit faw nga fay prix bi soo ko mën a jot yàlla du la jox li ñépp bëgg te fayuloo prix bi mënul nekk prix bi nag mooy lan juddu ju pénc yàlla teel la xañ ndey xañ la baay nga nangu ko muñ ndax ku sañoon booy jot teraanga ndey ak baay fekkee waaye moom mooy décider waaye alam yajidka yatiiman su ko neexoon mu jaar fa waaye fa awa nga nangoo nekk orphelin nag yàlla jël la fàtt la di sa ndey di sa baay wa wajadaka daalan faxada nga juddoo wala nga yaroo ci pénc moo xam ne ku baax yombatu fa yàlla jër la tànn la boppam ci yoon bi mu bëgg nga jaar ci wa wajadaka xaa'ilan fa axna nga yeewoo ci société boo xam ne ñi fa nekk ñëpp alal la ñu tiitaroo yow gisoo ndey gisoo baay
te ba ñuy dem bàyyi luñ la alal te ñi yàlla may njub ak alal yépp daw di daw sa ginnaaw Safa ak Marwa te mooy lii taxaw yépp ñaata borom barke laay jot seeni message ci décembre bii ñi ñaani rendez-vous ma boole ko yépp ñaata gor laa génne teraanga teral leen te yàlla kese tax ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waaye ñoom ñëpp la ma waxoon démb mooy sama kàddu tey benn doom bu ci nekk ci teraanga bu dee dërëm yàlla na borom bi def ko ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ndax man li ma jàpp li ma gëm lay wax mooy pitax sax bi nekk ci biir këram moo ma gën picc sax bi mu yar ci biir këram moo ma gën kon lu ma def ci comptam laa koy def moo tax lu ciy ñaan yàlla na yàlla def ko ci comptam moo borom bàmmeel bi lu ciy yiw yàlla na leen ko yàlla fay man nee la sama dund amul njariñ cofeel nag cofeel la mën a tudd jot naa ci benn njaboot bu wax bu daw sama yaram lool waaye mi ngi ko bind yónnee ma ko ci sama message yi ne ma grâce à kenn bëggul yaa tax ma xam sang xam mbedd mi tey su ma bàyyee mbedd mi yaa tax ndax laataa ma lay xam maa ngi ci buum waaye dama daan xam mbedd mi wala yaasu billah kooku foo koy dugal kon moom yar koo xam ne mën naa teral ay gor gàcce ngalaama Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo tax ku ne li mu nàmp rek lay taxamtiku bu la gor yaree teraanga rek ngay xam waaye nee neen daara bii nag daara kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha si la grande dame sosu ko patron sosu ko moo tax fii moom maa fiy teg ndawal xaayaan ko dégg séeréer nag fii maa fiy teg ndawal jërëjëf kon nag xaayaan ko dégg séeréer sëriñ bi tey dama bëgg ñu ñëwaat ci sarax ndax xam nañ ni say mbir sarax daf ci bokk na sax ci li ci gën a fort d'ailleurs ma lay laaj nag ndax sarax dina valable ci benn période jamono ñëw dootul valable maanaam li ñuy waxee ni garab gi dafa périmé mënatul faj ndax loolu am na ci sarax. àdduna léppay changé rihlatu sita dafay ñëw sayfu dafay ñëw noonu la été bi ñëwee di changé ci lépp lan moo tax nit jógee dëkk wala réew dem ci beneen réew bu demee grippe parce que lam fay fekk la organe miinul lan moo tax nit di entraîner yaramam pour am forme ak physique noonu leen war di entraîner xel ak serveur parce que dañu war di liggéey noonu la sarax di débloquer lépp blocage bu am ci yaramu nit ci ki xam sarax mais lan mooy sarax ki tëdd di nelaw ñu jox la juróom-ñaari doomu kànje soo xëyee foo koy placé signe la mais lu lay wax xamuloo ko ki yor sa pettaaw di tani mën na la jox sarax ñu validé ko léegi 35 secondes doon nañu changé waat moom pare na ca parce que fenu la li nga ko laaj jox na la ko mais xamul ci temps bu ndaw bi doon nañu changé nañ mënu la ko joxaat tànk dellu si waatu ci pettaaw yi doo xam lu xew mais ndax la ñëpp la pettaaw di gis caatu kër gi ba tamagum kër du ñëpp la pettaaw di teg bët moo tax ñun ñu am yu ñu ciy jëfandikoo yoo xam ne dañ koy sànni ji biir géej neexal ko rawxaan bi bu nangoo pettaawkat mënu laa teg bët jamais c'est inconnu foo lambee takk ndeer nga fay fekk mais jëmu ji ne ko dem na yoonam ma nga yëg ca kaw fase di doxee leneen ci Fatim yi bokkuñ de bokkut ak ki nga xam ne dafa jël turu nday nit ak turu baay wala mu jël turu yaay ak turu doom seetal nit ki ngir génneel ko sarax bu la jinne joxee mën na koo valider mais moom it 35 secondes données yi mën na changé waat waaye moom du la ko waxaat waaye moom ak pettaaw seen différence
mooy jinne mën na la jox compte rendu feeg 6 mois li xew pettaw mën na laa joxe 41 jours ak li ko weesu même boo leen nandalee sax seen pouvoir dafa am fu mu yem parce que 2 giga lañ amuñu 4 giga ah sëriñ bi bokkul ko wax nga bokkut ak ki nga xam ne nag yorul pettaw yorul ci jinneem yi sax jëfandikoo leen rawaxaan rek lay utiliser lam lay jox du néew du bari te big bang lay nekk parce que impact bu muy dóor la pour ba nu mu dem moo tax tur nga gis nit nekk en distance ma génne la sarax ci 35 secondes rupture am ci lépp mais li ñëpp di jooy nañ ma ko baal dafa jafee jot mënuñu koo gis léegi slogan lañ ko def maa ngi tooñ rek sama mbokk bi nekk Jóob barki démb mooy wax na ma sama benn wóolare sàngam ak sàngam ak sàngam bi nekk dëkk réewu États-Unis mi ngi woote ci numéro rek waaye nee naa ko moom jot ko moom dafa yombut ma ne ko ay waay sëriñ bi slogan boobu naq dina ma de waaye nag ñaar bàyyi doo laa leen ko xel bu dee saa bu ngeen ma soxlaa jot ma da ngeen soxla résultat mu taleen ndax man latewuma jaayuma bàkkuma de mais sarax c'est très important bu dee yow mi tawat sarax mën na laa faj bu dee yow mi pexe jàpp sarax mën na laa faj bu dee yow mi xalima takk sarax mën na laa faj est-ce que rey nag ki gileem rek mooy sarax même suuf sax dafa am poids bi muy soxla ci deret mais yow mi jox nit ki sarax ndax xam nga moom personne àndandoo yi mu yor poids bi mu soxla ci deret lan la wala poids bi mu soxla ci sër u mu nekk malikaan u mu nekk perkal ñaata mètre lañ soxla xam nga ko est-ce que kii jàpp yoon xam nga ñaat sarax bi muy laaj ci wàllu nooy lan la war a nekk il faut nga xam ne sarax du mbiru caaxaan xam nga kii làmbatan ci sarax rek de te naan la yoon mi dina baax de génneel ma lu weex rek génneel ma lu xonq rek am naa fii barki démb benn njaboot boo xam ne mi ngi naan ma 2004 ba léegi maa ngi topp ay kër yu ma doon lijjanti pour nationalité réew sànkam affaire bi tëx te yàlla bii bind xam na ne pomme rouge dong laa ko génneloo sarax pomme rouge dese laa ko génneloo ci nombre bi ñu ci war a génne lépp décanté wu dem mais il faut nga xam ne sarax dafa ànd ak gàncax parce que ñoom ay seex lañ sarax ak ñaan ñoo ànd jëmm ji dox munul dem sans takk nder ndax saa bu jëmm doxee takk nder topp ci ginnaaw mbootu mais takk nder munul yilif jëmm moo tax sarax dafa ñëw pour paramétrage ubbi compte Google yi mu des page yi la mot de passe amee différence ki yor 4 giga xam fa boppam soo boobaa béréwél ngeen lay tibb rek jox la ne la bayre nga soxla bayre ngi noonu ndax ki nga war a jox bayre organe yaram bi attan na bayre c'est très importance ndax umu naa rek wala soxla naa alal naa dem uti bayre taxamu ne sarax kese sax mën na décanter situation bi bu ànd ak sangat nag compte Google bi ubbeeku na faaw données yi changé ci loolu laa tënkoo teg sama tànk léegi mystique bii moom maa ci teg ndawal ku mu neex na toxal say média concurrence la ku leen neex voté leen ku leen neex waaye la ma waxoon mbokk ko nee naa ko sëriñ bi mbooloo maa ngi yokk oto yaa ngi yokk kër yaa ngi yokk taman yoruma mer gàddu tablette waawoon gii mooy sama bâche kuy dem fii may fekk kuy ñëw fii may bàyyi mais nit warul late faw nga xam sa bopp bëgg teraanga warul tax nga jàpp ne lu ñëw danga ko war a ñadd am na wërsëg yoo xam ne ku ko lekk fot bàyyil màng gi ñor ba lang bu dee sa wërsëg nga jëfandikoo bu dul sa wërsëg nga muñ kon nag saraxa gi noonu
xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag mbokk yi saraxa ngi noonu xam ngeen ni saa su ci ñëwee rek indi ci leneen lu bees lu ngeen foogul woon ndax itam mbir yee toll noonu kon nag lu mu faw rek nga dem ci ka ko xam ndax loo gis rek ay risque nga ca sëriñ bi dama bëgg tey ñu ñëw ci baat bi wolof di wax umu maanaam ki nga xam ni fu mu jógee mu tëju fu mu jublu itam mu tëju du laal lenn ba mu dox nit ñi di ko wax ni da ngaa umu sëriñ bi umu lan moo koy waral ak itam ndax am nga ci pexe. wax xam nga umu baat bu néew la waaye mbir bu diis la waaye lu difficulté la nag li koy def bari na lool bi si jiitu da nga gis doom ji yendoo kër këri ba jant lang dépense te ko fekk ndeyam a ko tooñ moo tax faw ñu tàqale ñaar yi ba léegi jigéen di yendu ci kër di dang-dangi pour habillage bëtu nit ñi rek ñu naan pourtant moom day daj na fi coono bu amul ku baax kenn du am ku baax fekkee habillage la li mu liggéey pour bëtu nit ñi la mais du xol bi moo koy liggéey bu jant langee nga sàkk beneen pexe ku la yóotu mu jafe mais doom mënul judd lu mu yóotu mu yomb jamais mënu lekk kenn bëggul du la ñaanal kurul kenn bëggul di la ñaanal xanaa ki yàlla rus te bu may tawatu la ci say mbir ci istaghfar rabbukum lay sukkandiku ji yàlla mën a sàkk pexe kooku umu judd na ci mbiram kooku sarax mënu ko décanter jamais sangat mënu ko décanter ndax weñ gaa nga bañ a ca bañ a xaan nga kii def nag bu xëyee jàpp boppam nekk dofu kër gi te lu sang soxla mun a alhamdulilah wala yaramkallah foo làmbu daj te du xaar kenn fekk ko parce que mooy fekk yi nekkut soxnawu 6 mois wala soxnawu la 25 jàpp la 30 dafa sacré addunaam pour lan sëye ko ñor kooku la muy am ëllëg même bu ko pexe bloqué décanté ko dafa yomb moytu leen catu lal moytu leen jële bu lal moytu leen diggu lal fekki sang tarbe yu sang walaay moo gën a wóoru parce que sama génération yi ñoo ko moom moo tax umu boobu décanté ko du yomb faaw nga dem tawasulu yàlla sa kanam borom pour nga am ci ndam bu dee ki nga xam ne rek pexe moo ko takk def nay xalima nay rab nay shayatin nit mënu ci dara ci fukki minute yàlla rek ci man dara waaye du nit kooku lu ma téye sama loxo di ko wax nee na tawat lu mu të su ma ci doog a fukki minute du yenn mënu ci dara parce que li ma garder ci ay argument war ko exposé xaju ci yaramu organe nit man lay nekk ma exposé 2% yi malheureusement nag 4% yi moom dugg nañ ci moo tax boo xoolee xar-xanamu kër gi xam ne soppeeku am na ci lu bari parce que dañuy waajal suñu bopp parce que fii nag sëriñ bi réew mi kenn du fi boqat cër moo fi nekk ak worma rek umu bu mu ci mën a nekk bu dee facette bële décanté ko mën a jafe waaye bii moo gën a neex rek la waaye bële ku mu dal fexeel sa waajur bu jigéen dem tuubi sa kanam bàyyi mooy njiglaay bi yooyu sëriñ du ko réglé ñu yombatul moo tax bu mu ci mën a nekk solution am na ci bu dee bële ki yàlla rus mën na cee sàkk pexe boobaa nag yaa xam umu Moussa bi nga yor bu dee adada wa sittin yaa xam sàngam ak sàngam ak sàngam ak fi xayaanu bintu sàngam ak sàngam lépp changé ngay teg ndawal rek ñu naan kañ la fi judd kañ la fi teraanga ji jógee yàlla ni tàpp di leen seetaan rek waaye umu daal sëriñ bi baaxu ci benn gor moo tax gor li ko jig mooy teraanga rek yàlla na yàlla musal ci gor ci ñàkk baaxul sëriñ bi mooy waral nit ki dem ba xolam sax ki yéeféer da koy jege parce que loo ñàkk jàpp na diw la ko xañ
jaru ko waaye lu mu mën a nekk solution am na ci kàttanu suma borom xëy na ko dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen leeral bu am solo bi nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadil Moustapha Sy def na ko ci ñi nga xam ni dañoo umu wax na ni lu ci mën a am rek solution am na ci kon nag bul xaar laggal nga seet si ko adresse bi benn la fenn la te mooy poste Thiaroye Table Tivaouane yaa ngi seen numéro yi noonu 77 la 502 15 63 76 378 17 bu fekkee ni nag da nga am soxla bu jàmp lool te waxaar mooy cas urgent da ngay woote ci 77 030 48 40 ñetti numéro yooyu dong la amul ñeenteel jërëjëf bés yi nga xam ne ci lay seet nag muy mardi jeudi ak samedi li ko dalee 9h ci suba ba midi bés bi muy faj nag mooy dimanche 9h ci suba ba tàkkusaan kenn bëggul mi ngi taxaw tem di jàmmaarloog soxla yeeg tawat yi ngir sàkk ci pexe. sëriñ bi ñu dugg tey nag ci biir kër yi dafa bari ay coow yuy am ci yenn ti famille ñaari fan ñett ña ngay tojantey bopp dëkkandoo yaa fay daje léeg-léeg mu nekk waajur ak doom wala jëkkër ak jabar wala muy sax ay frère ak sœur lan mooy waral jafe-jafe yooyu ak it ndax am nga ci pexe. waa xam nga coow ci famille moom parce que aada la suñu gaal fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi waaye bi ci gën a doy waar nag muy ñaari soxna yu bokk benn sang pexe suba pexe ngoon coow suba coow ngoon da ngay dem ba mujj bu nekkee góor boo xam ne matut li mu doon stress moo koy rey bu oyofee boppam waxuma say wax yaay nekk saraxu kër gi ndax lu la jox nga lekk lu jàmm jox la nga naan te ku ci ne sa bopp ngay kartel bu xale yi juddoo rek rupture am waaye boobu da ciy am solution mboolem ñi nga xam ne coow dafay am ci kër juboo ñàkk am soble bii ñuy lekk rek su ma neexee liggéey ko ci lépp taxaw dara du jógati billaahi la fi laa ilaaha illa soble bii ñuy lekk moo ci gën a gaaw dama ci amoon benn njaboot boo xam ne da daan tux ba yéeg bu yaay ji ñëwee mu jàpp yaay ji soxla ko loolu waay bés bi mu fii ñëw suma benn grand frère moo ko fi indi ma ngay jooy jooy yu métti ma laaj ko la xew mu ne ma xale bi dafay def saa bu yéegee man mi wàjjarum bu jigéen sax daf may dóor yu métti ma ne ko utal ma soble sàngam ak sàngam sàkk pexe mu dem def 1 semaine 2 semaines gis na bu demee jaay ji moom mère bi fi wàññeeku xale bi daw gàttandu ko jël bagage yi indi mu mujj jaaxle ci ne ma man li ma jaaxal mooy soble bi nga ma joxal ma def ko bërëb sàngam lépp a taxaw xale bi mi ngi mel nekkatul moom ma ne ko njaboot kenn du ko jàpp du ko yenn poids yi nit mën nga koo téye te lu ñàkk fayda te doo ko sonal mais bu la xalima jàngale xamal sa bopp da nga bañ ci saaga kenn bëggul lam leen waxu démb mooy kàddu tey boppul tubay fay du benn borom bejjaaw bu lay wax ne maa jàngal kenn bëggul gàncax wala xam-xam bu bultu bay fay du am li ma yor nit jàngalu ma ko bu ma ko nit doon jàngal sax du ma ko jox parce que doom sax bi nga meññ soo ko jox di nga am loo garde tey waaye naa la yàlla bu la naree jox fële faw mu am lu mu la xañ prix ba laa accepté woon mooy mu xañ ma li ma gën a bëgg tey defal ma tey lu tax ñëpp uy suma moo tax bu dul média sax may sponsorisé bu dul gàncax sax ma teg ndawal bu ma doon faj sax teg ndawal bu doon suuf bi laay tibb di jox nit ñi faaw résultat juddu ndax du suuf bi mooy joxe ndam bi du gàncax gi mooy joxe résultat bi du soble bi mooy joxe résultat bi mbir yi ci xol la koo gën xol gën ko lépp te ki ma nampal 49 ans la def mosul di rivalis maa ngi koy nettali njaboot bii barki Demba Ndiaye ne ko maa ngi fàttaliku at yi mujj rek su ma ñëwee rek mu jël weñu ndeyjoor bi ne ma caat am toqante ko ma ne ko waaye man mag li mun ma jëlal ak xaal bi pare tee ñaari loxo yi ne ma walaay dërëmi millions yàlla doon dërëm sa loxo billaahi la si laa ilaaha illa huwa moo tax yi ñu gis lépp du dara nan dem ba ren di déwén moo tax ñi am jafe-jafe boobu moo xam góor bu yor soxna
ñaar ba ñett jàmm amut soxla situation bi régler ko yomb na jafewut même bu dee doom yu jubawut ci biir régler ko yomb na mais bu dee côté njaboot nag moo gën a compliqué ndax foofu faw nday ci boppam bi meññ moo war a tëx xamuloo waajur bu jigéen bu tëxut pour ñu jàpp njabootam dafa yomb ndax lu daggalu na moroom ma lay fekki ndax ki lay duma sa tur la jël ak sa tur waajur bu jigéen su ko xamul xawaa lay jëfandikoo ak code sàngam ak sàngam ak sàngam direct lay def bu dem du taxaw mu tax xam-xam jar na lu ne waaye yàlla na yàlla yeesal borom bàmmeel bi yërëma dem fexe na ba toroxuma fexe na tey bañ ma summali daal la te moo ko liggéey nag moo tax population bii seen kàddu yi dégg naa ko waaye sayaati noonu incha allah nee leen du ma politicien te du ma politique kenn rek ay taxaw a wàcc ci terrain bi bu dul moom keneen jaraluma ko waaye ñoom li ñu wax dégg naa ko sami nax wa tax naa xaayaan ko dégg séeréer nag. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf kon nag dégg ngeen leeral yi nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadil Moustapha Sy def na ko ci coow yi nga xam ni dafay am ci biir famille yi léeg-léeg wax na ni solution am na ci. kon nag ñiy jànkonteeg jafe-jafe yu ni mel bul xaar ñëwal nga seet si ko sëriñ bi yegsi nañu fi ñuy bëgg a jeexale waaye faw rek ñu wax ci actualité ndax itam dafa bëri ñoo xam ni da nga leen ci gàgganti. ñu ñëw nag ci njiitum réew mi président Macky Sall def na discours am ci 31 décembre bi dégg nañu li mu wax lépp. waaye dafa ñëw ci jigéen ñi nga xam ni dañuy jéem di sëy ci seen biir ak itam góor ñi nga xam ni dañuy jéem di sëy ci seen biir wax na ni ak lu mën a xew loole dëppoowul ak sunu aada ak sunu yarin nee na daal fekk mi ngi fi du fi mas a am donte ni nag mi ngi xëy di gën a bari nan nga jàngate mbir yi sëriñ bi. waaw avant boobu nag may remercier bu baax yenn autorités yi nga xam ne samay wóllëre leen ca ñu ngi ci état bi xam nga am ay wóllëre nag yu baax loolu waaye li ma boole ak ñoom te ñoom xam nañ ko parce que man ci principe lay dox parfois dañu bettee ma ak teraanga ju takk lool ne ma am ma ne ko waaye mayel say mbokk waaye man moom wax dëgg yàlla kuy may bul ma mayel say mbokk am naa ci njaboot boo xam ne barki démboo Njaay yàlla xam na ne yàggut bi ñuy waaj la 24 décembre bi oto la ma indil yónnee wallahi wala asrafi alxuraan ne ma mi ngi ko yónni bërëb sàngam yónni naa safar pour mu indil ko ma ne ko mu accident dama rus ëllëg yàlla sama borom di ma wax laaj te du ma tontu te li nga may xaw ma ci ba ñàkk nga ko amee xamuma bi nga ko amee te soo ma saxalee tàngal ëllëg ma raay la sa ginnaaw nañ seq ñaan rek boo élection jotee boo ma convoqué rek su ma la mënee voté la voté la waaye bi ma kii ma amul kurul moom soxlaa nag ñëpp a ñàkk ko moom mooy ñoom sax dama leen ko wax ñu leer ñoom xam na ko ci man. dama mën naa seq yéen bépp relation waaye bu ma soxlaa yéen ñëpp a ñàkk ndax ragalu ma féete kon nag maa ngi gërëm bu baax sama mbokk wëllër yi ma ci am ñu baax lañ nag mu ji côté góor ñi côté jigéen du ma lim ñoom xam nañ man xam naa xëy na bu dee domaine boobu noonu xam nga gaal ku ci nekk ñaanal yàlla gaal gi am jàmm ndax jàmm si la ñëpp njig dégg naa mu wax ne ñoom li ñu bëgg méngoowul ak suñu valeur kon daal leen seen xel ci ne du fi am ci loolu lañ mën a jàpp du fi am wala duñ ko fi daganal bien vrai yàgg na ci réew nag waaye ñi ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ko fi jëlee ñi saytaane man ba ne ci mbir boobu yàlla lañ ci borom bi génne ñi saytaane jàpp ba ñuy wuyoo ay yonent yàlla yàlla wëlbati seeni xel ndax sayaatiin mën na lu ne kon nag auzu billaahi mina seytaani rajim 100 fois yi sax mën na lu ne ci àdduna kon nag dégg na li mu wax ci loolu lañ mën a wax mooy comme du fi am ñi ngi toog di xaar rek ndax man moom la ma waxoon démb mooy sama kàddu tey bu nit waxee dama naan tekk di déglu yónni sama xel waaye dootuma juger ci nit parce que fi ma toll la bëggatuma joxe carton jaune bay joxe carton rouge parce que léegi gone gi dafa màgg nag romb naa léegi ku ma wokk ma xuri la dama màgg gone gi moo màgg ci fépp waaw kon nag Oustaz Mar Mbaye Moustapha Ndiaye Abdoulaye Guèye ak niveau équipe sécurité bi fi nekk yëpp yàlla na yàlla fay leen yiw ci atum ren bi ak mboolem soppe yi nga xam ne nag
ñu ngi lëkkaloo ak groupe WhatsApp bi ak Ken Bugul TV bi mention spéciale yàlla bu ngeen dajeeg liy njàqare yàlla bu ngeen dajeeg lu leen fanq yàlla bu ngeen dajeeg luy këf seeni fit yàlla na borom bi aar leen dugg leen ci garanti biir allah tallahu bi ahkamil hakimin bi xayaan ko dégg séeréer nag surtout côté Abdoulaye Guèye ak Moustapha Ndiaye ak Oustaz Mar Mbaye mention spéciale parce que nit soo ànd ak ñoom liggéey ren ba déwén te ñu xam ne kii ku tàng la te dafay yéeg ba 99 ñu mën ko maîtriser jàmbaar lañ parce que man xam na ne nekk man neexut mën naay wax ak yow léegi 35 secondes kenn du ma attanati mais dañ koy comprendre ci man xam ne dans 35 secondes mën naa mel ni nekkatu moon man mais la ma daan wax ne naan bu ñu ma bàyyi sama bopp ñëpp am jàmm waaye parfois njaboot yi ñoo ñëw sonal ma teg ma pression bu dul jeex xeexil mbaa ñu xeexi intervention fii mbaa ma defee intervention yow mi kilifa sax boo yoree ay njaboot ci biir kër da nga gis doom yoo xam duñ juboo njaboot yi noonu la ñu mel seen biir ñii di manifesté wu fii ñii di manifesté wu fii te ñëpp maa leen war a daal bu coow li bëri na ma gis sama bopp kon nag yal na yàlla fay leen yiw. jërëjëf yow itam yal na yàlla fay la yiw xam naa ni sëriñ bi cofeel bi nga xam ni nit ñi am nañ ko ci yow bés boo xëyoon rek nga ni ku ci nekk la nga ma yéene na nga ma ko indil ragal naa ni di nga bëgg foo toog mu tëla ndax nit ñi ñoo toll noonu ci yow jërëjëf kon nag émission bi jeex na sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waa xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom te fier lool ci moom nag mu di góor di gar mi di sang a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at yu ànd wér ak kàttan ak ñi ko yéene wa ma salik ala naay bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni ma nga sant bu baax Ken Bugul bu Sëriñ Moustapha waaw waaw waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi sababu lu leen